dafa am bis ñu ànd ak yonent bi ñuy dem di gunge mbokk mu faatu ku dëkk Madinatul Munawwara bañ demee ba dugal ko ca pax mu jëkk ma yaari pax lañ doon mooy al-laxd ak ash-shaq jallamp mooy mel na pax laxd mooy ñaari pax mu ne bañ gasee pax ma ca biir ba waajal ko ba def ca waaja des ca yonent bi agsi sallallahu alayhi wa sallam ci foofu la agsee daal dina tekk moom mii nett li mu ne ñun ñëpp ñu maas ne tekk seen tekk ya nem ko misaala dafa mel ne ku am picc dal ci kaw boppam moo bañ mu naaw bu yëngatoo picc mi naaw tekk jooju muy def nee na ñun ñëpp noonu lañu maas a def di déglu ndigal yonent bi nga yoroon benn bant aw yat sëpp ko ci kaw suuf daal di jug taxaw tiim ñépp daal ne yéen ñépp ñaan leen yàlla mu musal leen ci mbugalum bàmmeel ñu ne yàlla ñu yàlla musal ci mbugalum bàmmeel mu ne waxaat leen ko ñu waxaat ko mu ne waxaat leen ko ñu waxaat ko sëñ bi loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu toll mooy kenn ku yàlla masa woo yàlla da yónnee ci ñi des ñépp kooku lu mu dem ba tiit ca ah ku ko ñeme na lu mu xamul waaye mas naa toog ci ab jataay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ko fekke nee na mu seen mbooloo mu ne ca armeel ya nii armeel yi Tuubaa yi nii jumaay Tuubaa ji mel ak armeel yi noonu la kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon ak armeel yi ba léegi si mu seen mbooloo mu fa nekk mu ne waaw ñee lu ñuy def fee ñu ne ko daa mel dañuy gasal ku faatu de ab bàmmeel lañuy gas xabru nag li muy tekk ci luxa mooy lu ñeenti miir yoo xam ne bu ñu ci dugalee nit mënu caa génne boppam rek loolu moo tudd lañ ciy dugal mënut a génne boppam rek loolu mooy xabru waaye ci wolof mooy bàmmeel diñ xam rek suñ baree mooy ay armeel fa bàmmeel ya bare moo tudd armeel ya yonent bi ne bërét wutali barab ba fa gaayee gase ñun ne kii nett li ne ñun ñëpp ñu topp ca daanaka xawuñ ko mën a dab ndax waaxu mu tàng ba muy waaxu ba agsi tiim néew bi tiim pax mi